yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim fil aalamiina innaka hamiidun majiid. Allahumma akrimna bi nuuril fahmi waftah alayna bi mahrifatil ilmi. Allahumma inni qad istawda'tuka ma 'allamtanihi fardudhu ila 'inda haajati wa la tansani ya rabbal aalamiin. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bokkal yàlla, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen joteel nuyoo bu sell bi nu islaam boole te gën lu dul moom di assalaamu aleykum wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak ndokkele boobu xalifatul aam li taifatil muridiya al cheikh Muhammadul Muntaqa ibnu cheikh Muhammadul Bachir xafisahullah wa raahu wa ayyadahu llah bi nasrihi. di wàcc ba ci kilifa jotaay bi nga xam ne moo ñu dajale fii ci tedd ngam ci barkeem ci la suñ borom dogalee ñu daje fii muy as Cheikh Mouhamadul Amin Cissé aalimul Madiyaani. di ko ñaanal sa borom kàttanal ko te wéral ko ba naal yi nga xam ne si naal na ko ci toolu islaam sa borom kàttanal ko te dëgëral ko te wéral ko te guddal aw fanam ba mu yeggale ko. ñoo ngi santal yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu ñu fekkee laawle bis bii di bis boo xam ne bis bu tedd la, waaye nag di weer woo xam ne weeru tedd la. comme niñ ko baaxoo defee rek daan def saa suñ àggee ci waxtu wi fii ci daaray Cheikh Mouhamadou Amin Cissé aalimul Madiyaani ñu ci amal ay waxtaan, ay muhaadara yoo xam ne dafay jëm ci xam-xam ak di gindante ci li ñu xam. di jël kenn ci magi daara yi ñoo xamee ni jaaroon nañ ci daara ji di laybéri ñoom ci xam-xam ñu ñuy dolli ak di ñu sotti li nga xam ne si taataanoon nañ ko. tey ji nag ñu am kenn ci jàmbaar yooyu di Serigne Modou Gueye Saliou Sow ku nekk xam na ko. Serigne Modou Gueye Saliou Sow moomu moo ngi ànd ak xaritam wóllëreem mbokkam Serigne Mamor Gueye. xam naa moom la ñuy jox mu dalal ko, présenté ko, ànd ak moom jotaay bi. kon Serigne Mamor bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. mbokki jullit yi, mbokki almuhaadaratu ramadaniya, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax waa daara Cheikh Mouhamadou Amin Cissé. ba koor gi tàmbalee ba léegi ñu jàpp ay bis yoo xam ne dañ ciy dalal ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo jaaroon fii ci daara ji. ma bokk ci borom xam-xam yooyu Serigne Modou Gueye mii sunu ndeyjoor di sunu rakk. moom nag muy borom xam-xam boo xam ne ñu baree bari xam nañ ko, mu jaaroon fii ci daara ji. bu ko defee nag doon koo bëgg a xamle ngir ñi nga xam ne ñoo koy déglu mën koo bàyyi xel bu baax a baax. moom nag mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Kër Ibra Gueye mi nekk ci boori Xombal su réewut ak Tuubaatul yaakaar naa 3 kilomètres rek
mook diggante mook tubaatul wala bu dul loolu sëriw ko ginnaaw bi fa amee juróom benn at jàpp juróom-ñaari at ñu jële ko foofu yóbbu ko Thiès fa la dale alquran ci sunu mag gi ñuy wax sëñ Abdou Guèye ñoom suñu ak suñu ñaar baay yi ñoo bokk moo ko jàngal alquran bu mokkal bi mu fa amee juróom-ñaari at jàpp juróom benn ci la wattu alquran ba fa wattu alquran nag toogoon na fa ab diir boo xam bi ji ni fa la dale xam-xam li tàmbalee Laxdari yu ba Masaalikul Jinaan ba fa la bindee kaamil sax ginnaaw bu loolu lépp amee nag sëñ bi yiwi ko yebal ko fii ci Touba fii ci Madiana daari Cheikh Mahamadou Lamine Cissé mu jàng fi xam-xam mboolem fànn xam-xam yi ñu fiy jàng rek jàng na ko fi lu mel ni fiq jàng na ko fi ba Cheikhul Khalil fi la ko jàngee lu mel ni tawxiid jàng na ko fi tasawuf tamit jàng na ko fi xam-xamu luxa tamit jàng na ko fi bu mu yeggee ci maqaama fi lay door a bàyyi ko ginnaaw bi mu fi jógee nag cee dem Jurbel ci daara yi seen Ibrahima Mbacke Gueye di sunu mag mu fay jàngale alxuraan waaye nag teewul nag ñu ngi doon wéyal ab gëstoom ci xam-xam fa la jàng téere bi nga xam ne ji moom la ñuy wax Shu'araa njëriñ googu fa la ko jàngee ab diir nag mu jóge fa dem dëkk bu ñuy wax Kër Njëga Saar Kër Njëga Saar soriwul suñu dëkk boobu Kër Ibra Gueye mu dem fa di jàngale alxuraan waaye teewul nag mu fay jàngalaale xam-xam fa la tafsira ku ñuy wax oustaz ma dikke ñang moo ko jàngal tafsir foofu ci Kër Njëga Saar ba mu fay jàngale alxuraan ginnaaw mu jóge fa dem Touba Toul ci kër sëñ Abdou Khafour te sëñ Mamour Mbacke nekk fa yàlla na ko suñu borom guddal fan wi doomam ji ñu wax sëñ Sidi Mbacke fa moom la doon jàngaleel sëñ Sidi di ko bari xam-xam moom doon na ko jàngal xam-xam ba téere bi ñuy wax Kafaaful Muftadi bi nga xam ne jin dafa woy Cheikhul Khalil sëñ Sidi Mbacke moom moo ko jàngal ginnaaw bu mu fi jógee mu dem Càlle dëkk bu ñuy wax Càlle Njeeg di fa jàngale alxuraan di fa jàngaleel ku ñuy wax sëñ Mamour Mbacke waa doomi sëñ As Gédé la mu maam Cheikh Anta mu koy jàngale alxuraan waaye ba mu koy jàngalee nag doon na fa jógee am dëkk bu mu doon dem bu ñuy wax Càlli Mbir ci sëriñ bu ñuy wax sëñ Abdou Fall doon fa jàng xam-xam sëñ Abdou Fall moom moo ko jàngal ilmul falak fa la ko jànge ginnaaw ba mu fi jógee nag ca la tàmbalee di def ay conférence di waxtaan ba télé bi ñuy wax Bichri TV mu am ñoom ay accord mu fay liggéeyee dafa dalal ay borom xam-xam dafa waxtaan ba fëre ba télé boobu noonu di Bichri TV fa lay liggéeyee ginnaaw nag mu jaxasoo ay borom xam-xam yu baree bari di gëstu ci ñoom xam-xam ku mel ni sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan di xaritam muy gëstu ci moom lu baree bari ak sëñ Mbàkke Jóob Xudar muy ko jàmbaari sax koo xam bi ji ni li mu bind bari na lool muy gëstu ci moom ak ku ñuy wax sëñ Abdou Lahad Ka suñu xarit la ñu ñaan suñu borom guddal fanam day di gëstu ci moom ak ku ñuy wax sëñ Mamour Mbàkke Amdi ñu baree bari xam ko muy gëstu ci ñoom ginnaaw ba nag moom jël na ci ak farloom di gëstu lenn loo xam ji ne boroom xam-xam bi ci baree bari sax gëstu nañu ci ay téere waaye moom mu jóg amu farlu boppam di gëstu ci téere yooyu bëgg ci bind ba bind na ci yu baree bari yoo xam ji ne da koo denc lu mel ni Cheikhul Khadim ak yoonu murit ak sosoom yooyu yëpp bind na ci lu mel ni sëy ak ateem ba tey bind na ci ba tamit lu mel ni fase ak ateem ba tey bind na ci ba tey thème bii muy waxtaane ak Cheikhul Khadim wa inaayatuhu bil ilmi ba tey moom bind na ci ay thèmes yoo xam ji ni mi ngi mu denc te nee bëgg na koo génne insha allahu rabbi ba tey gëstu na ci xayaatu ak Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy Sidi Alhaji Malick Sy ak dundam
ba tey gëstu na ci lu baree baree bari bari ba tey mujjug sëñ mag bi ba tey gëstu na ci lu baree baree bari bari ba tey tërbiya ci wàllu islam ba tey gëstu na ci lu baree bari ba tey daru shabab wal mujtama ba tey gëstu na ci lu baree bari ba tey gëstu na ci dundug Cheikh Moussa Ka radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi ba tey gëstu na ci ba tey gëstu na ci duxulul Qur'an fi Sénégal gëstu na ci lu baree baree bare gëstu na ci sëñ mag bi tamit ak tawxiid loolu ba tey gëstu na ci ak moom tamit ak téere yu baree bari daal yoo xam ne gëstu na ci ba tey amoon na mi biir ba tey génn réew mi dem Mauritanie jàng xam-xam waaye loolu ba tey suñu borom dogalu ko ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom yokk ak xam-xamam ci gëstu gi muy gëstu suñu borom gën koo dëgëral ci barke Sëñ Tuubaa di wax ni rek dañ lay jox kàddu gi rek bu ko defee nga tere thème bi nga xam ne moom la jox mooy Cheikhul Xadim wa inaayatuhu bil ilmi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahir rahmanir rahim wal hasri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr alhamdulillahi allazi ahjasa al bulagha wal fusha fi kulli hasrin wa hinin wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi ngir jëmi Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba mi waral sunu teewaay bi ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam lu tonni li mu mbindee fi sunu borom sàkk di bàkk a Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba di ñaanal sëñ Mamadou Muntaxa yal na ko suñu borom yàggal te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa ñu ngi nuyu baax ak di siyaare borom jataay bi ñu fekk si muy sëñ Mamadou Lamine Cissé ñu ngi koy ñaanal suñu borom tabaraka wa taala taxawu ko ba li mu mébét ak li mu naal ngir yeggale fa xam-xam yal na ko suñu borom gunge ci barkeb sëñ Tuubaa ñu ngi nuyu mboolem ñi ñu fekk si ci jataay bi rawatina ak ñi nga xamante ne ñoo organisé jataay bi buñ jëlee nuyu beeg siyaar bi teg ko ci loxol mag ñi nga xamante ne ñoom lañ nekkandoo noonu ci daara ji yàlla dogal lépp rafet ba sunu jonni tey ji ñu wëlbati ko taxawal jotaay yu mel ni ñu ngi leen ciy sant sëñ Maam Cerno ñu ngi lay jëbbalu nuyu sëñ Abdou ñu ngi leen nuyu baax di nuyu mboolem ñun fekk si ci jotaay bi sëñ daam ñëpp rek sëñ bi ñu ngi leen nuyu sëñ Maam Mor ñu ngi leen nuyu baax ci kàddu yooyu mooy nuyu sëñ Babacar Thiam mi sëñ Bay Thiam moom it di boroom xam-xam di gëstukat waaw di ku yaatalub gëstu it di ku rafet xam-xam sëñ Bay ñu ngi lay dalal baax di nuyu Aboubacar moom sëñ Saliou Sow maa ngi koy nuyu moo toogee na rek moom doom la ci sëñ Saliou Sow moom ngeen xam yàlla dogal it mu jubbu ma di sama wëllëre di sama xarit bu ko defee kon ci thème boobu ngeen tànn loolu ci waxtu yu may ñu am yéene waxtaane ko ak yéen kem ne ko sëriñ bi junje léegi muy sëriñ bi ak xam-xam sëñ Tuubaa li mu daj ci xam-xam sëñ Tuubaa njëkk muy wuyoo boroom xam-xam li mu daj ci xam-xam njëkk ngay fab tasawdu sixaar bii sëñ Tuubaa taalif li sëñ Tuubaa daj ci xam-xam soo ko taalif tasawdu sixaar bii ngay gis masaalikul jinaan maxaalixul niiraan téere yooyu yëpp njëkk sëñ Tuubaa di ko taalif li mu daj ci xam-xam ca yu ci bari danaa wax ni sëriñ bi buñ koy waxtaane boo ko génne ci doomu aadama yi danga koy def doomu aadama bu boobaa loo wax mu mën a saf waaye sëñ Tuubaa saa boo koy waxtaane def ko rëbboo loo wax du safi ndax danaan acteuru film mënul ca xare ba des koo faral rek sëñ Tuubaa danga koy def doomu aadama mu leer na kon coono yi nga daj ci xam-xam sëñ Tuubaa moo la daj ci xam-xam waxuma la xam-xamu xaqiiqa waaye xam-xamu saahir bii
muy laaju ci diggante xilmu sariha ak la mu làmboo ci ay masala yëpp sëñ Tuubaa coono yu métti la ci daj ba mu fa jógee nag la làq ci xam-xam lu ca kenn làqul sooga am xam-xam boo xamante ni du lu ñuy fàggoo ci diggante ay feggu suñu borom tabaraka wa taala la sob mu jox ko xam-xam boobu kon bi nga xamante ni dem na ba toll fi doomi soxna baaxoo toll ñu yóbbu ko ci barabu jàngukaay te moom jëmmam daa ma sa jël aw këyit bind ci doomi soxna rek dar koy jox sëñ Mamadou Lamine Gueye Firdawsi mu dal di xool këyit bi ba mu yàgg dal cay dolli ni doomi soxna bu jàngul taq bu sañcul réer bu liggéeyul lof bu jaxasoog bur yàqu kon doomi soxna mënta ñàkk bañ a jàng dañuy wax ne génn góor goo xamante ne benn doom la amoon góor gu mën alxuraan waa tund yépp du jobe alxuraanam yàlla tabaraka wa taala dogal mu dem ba toll ci atam yu mujj feebar daaneel ko mu dem ba toll ci waxtu faatu ñu xool ndey jor ak càmmoñ ana doom jëm fi bàyyi ñi xamoon góor gi bu yàgg na xam na ni bàyyi na fi doom waaye ñu ko mujjee xam moom xamuñu doomam ñuy seet doom ji di ko seet ba fekk ko ci mbirum mbapat wala baasu mbapat mu war a bëri grand combat bi waaye kookoo dalam xel waaye ñu ñëw jàpp ci loxo bi ne ko sa baay dafa toll ci waxtu faatu ci yow la fi bàyyi ñëwal mosol ay yërëm dal di ñëw bi mu dikkee nes tuut baay bi dal di faatu bi ñu yóbboo baay bi dal koy jébbal boromam ba noppi ndagam moom moo fa sës moo war a dondu baay bi mu dal di sol mbu mi baay bi daan sol mbu mi dal koy jot mu sol daallee sol jot ko mu kaala woo kaala ga jekk ko mu dal di continuer ci piliyaan bi baay bi daan toog dal di toog bañ a xamutoon baay bi bi ñu ko gisee dañ ne xanaa baay bi daal dellu siwat kii de xanaa du diw naa nga ma faatoon yàlla tabaraka wa taala dogal baay bi kaamil bi mu doon jàngi da ko aj ci kaw génnuk tëgit la daaj ci kaw dal fay teg kaamil bi waa ji daal day fuddatu rek loxo ba dal ci kaamil ba tasaaroo mu war a lijjanti kaamil mu xool xamul kayit yu ak kayit yu bu ci ànd ak morom ma borom xam-xam yëpp jam ko ne ko doon sa baay ko gën xam nga doon sa baay yomb na sa baay moom bu faatoo borom xam-xam ñoo lay xëcc ba nga ñëw ñu la yaa war a doon sa baay waaye doon ko dafa jafe doon sa baay yomb na waaye doon ko ci boppam moo jafe mooy li borom xam-xam bi waxoon naa ko fi daaw xalaa wilaayati abi laa attakil wala xalaa xamalihi la si amil kon Sëñ Tuubaa bi mu demee toll ci waxtu dal jàng njàngum alxuraanam xam ngeen lu teel a sotti la ndax dañuy wax ne ci juróom-ñaari atam ci la jël wirdu xaadir kon teel na koo jël lool bi mu làqee ci xam-xam lu ci kenn li ci alxuraan boog lu ci kenn làqul li ci doomu soxna baaxoo làq ba làq ci sax loo xamante ne doomu soxna làq ko ci mu dal di sóobu ci njàngum xam-xam nag xam ngeen ni ñi ko jàngal xam-xam bëriwul booy jàng tiir yi lu mel ne ay irwaaw na dim sëñ Waliou Diop da nga dañu ci tudd ñu bari waaye ñenn ñi Sëñ Tuubaa amu fa jataay ba tax ñu naan da koo jàngal ku mel ne Baye Xaadima Jaxate Kala dana ci ñëw insha allah mu dal di tàmbale di jàng xam-xamu sariya jaar ci loxoy borom xam-xam yoo xamante ni ñu ràññee ko ci seen jamono ñoo xamante ni seen yitte jëpp dañ koo jël dañ ko yéege ci fa seeni ajji la gën a sore ci xam-xam bokk na ci kilifa yooyu ko mel ne Sëriñ Bousso bi Sëriñ Bousso bi mooy waajur sëñ Mbàkke Bousso sëñ Bousso bi nijaay la ci Sëñ Tuubaa bokk na ci ko ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbi Tafsir Mbàkke Ndumbi moom maam la ci Sëñ Tuubaa ndax nijaay la ci Soxna Jaara boo demee ci Irwaaw Nadim ni sëñ Mawlana Diop Dagana waxe ak ni sëñ Basiru waxe day xaw a sore ndax sëñ Basiru dafa wax ci terminal Baaxil Xaddim bi nee na Tafsir Mbàkke Ndumbi moo ko dalal boo demee ci Irwaaw Nadim sëñ Mawlana Diop Dagana ne la sëñ Bousso bi moo ko dalal ba mu jógee ci ñaar ñooñu ci loxo yi waajuram la dem Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali xam ngeen ni ku bari woon xam-xam la ku làmboon ak ragal yàlla la tabaraka wa taala yoroon université bu mag boo xam ni ponkal yu bari yu ñuy coow ci xam-xam buuf nañ ci keppar Maam Mor Anta Sali jàng xam-xam nga xam ne Sëñ Tuubaa dañuy wax ni xës gi nga xamante ne moom la njëkk a bind mi ngi ko jëmee ci waajuram Maam Mor Anta Sali xës googu la Sëñ Tuubaa njëkk a bind mi ngi ko bind bi ko Maam Mor Anta Sali jàngale xam-xamu xarut ba Sëñ Tuubaa pekk la taalif xës googu xës ga ma nga tàmbalee ci ayaa man bahal ahkaami yaa xaw sa dillili ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutba sal jili lanaa xus ma diixan misla dibsin mu dakdakin bi sukrin wa raahin xayra xawrin abatili sa usni xaleykal yowma mataan mu sayahan
bi hamdin wa sukrin ila axirihi noonu la ko topp ba àgg ci biir xasida gi ne la falaw annahum lam yahsudu kulla mahsadin la jaa'uka bil alwaahi turran bi tarxiili lima husta min hilmin wa xilmin wa nusaatin wa sabrin wa kasfilin wa islaahin wa kasfil awaay jili ñu jéggal ma de xasida googu ma nga tàmbulee ci bayit yi ma la wax xasida gu gàtt la waaye melal na ci Mamadou Sali melal ci ab xam-xamam àgg na ba ci biir xasida ginnaaw ko fa kam xaalimin xat saara fahlan li ahlihi walaw laahu lam yahrif la yaadan li tadlili baraana borom xam-xam bu ñëpp yi coow foo ko tudd ci penc mi ñu ne ku bari xam-xam la bu fekkoon booful ci sa keppare yow Mamadou Sall du am xam-xam boobu ne la ko sëñ Moussa Ka melale sëñ Moussa Ka melal na ko ci yeneen bayit yu bokkut ak bayit yi yemu ca waaye sëñ Mamadou Diop daga nee na sëñ Touba jàng na ci bàyyi taxam bi ñuy wax sëñ Samba Tukulóor ka sëñ Samba Tukulóor ka jàngal na ko boo jàng Irwaa Nadim sax sëñ Mamadou Diop daga danaa la keroog ban demee ca Saalum xeexub Saalum ba xam ngeen ne bi xeex bi jeexee ñu bari ci kilifa yi dina ñibbisiwaat waaye sëñ Tuubaa fa la des fa la commencé njàngam xam-xam sëñ Mamadou Diop daga ne yéen jàng Irwaa Nadim bi ngeen àggi dañ ko ca fekk waaye xeexub Saalum ba ba mu jeexee keroog Mamadou Sali moom ñibbisiwul ci sensé ndax xeex ba 1867 la xeex ba jeex ñu daaneel tafsir ma ba joxu ba Mamadou Sali dafa des ba ci atum 1867 wala 71 sax la fa Mamadou Sali bàyyi ko ànd ak Lat Joor bi mu dikkee Lat Joor dal di féete kër Amadou Yàlla Mamadou Sali dal di féete Pataar xam ngeen la doxoon seen diggante ngir mu di ko àtteel yooyu duñ ko détaillé xam ngeen ko moo tax sëñ Mamadou Diop daga ni wa sakkana maha walidihi yatahallamu minhum mujtahidan fil hifsi wal itqaani wa tafahumi hatta baraha fil funoon loolu lay wax ci Irwaa Nadim bi mu dëkk gooy juróom wa nekk ak moom di jàng ba suñu borom laqal ko xam-xam ndax sax bu fekkee ci xeexub Saalum boobu ci des jim de Saalum nee na wa baxiyal mu tarjamu lahu fi man baxiya li tahallumil hilmi suma saraha yatahallamu min hamihi Samba Tukulóor ka ibnu xaalati abi hatta xara alayhi mabadi al hilmi wa tamahara ba'da tamahuri ci Irwaa Nadim bi nga xam ne keroog sëñ Tuubaa fa la des fa la commencé njàngum xam-xam li ñu baaxoo tàmbali ci ay téere fa la ko sëñ Tuubaa jànge sëñ Samba Tukulóor ka moom moo ko jàngal risaala jàngal na ko lu bari bari sëñ Basiir wax na ko ci Minanul Baaxil Xadiim nee na moo ko jàngal risaala waaye bi mu ñibbisee dal di ñëw Pataar fekk fa woy juróom ba dal di sax ci keppaaru woy juróom ba li ëpp ci njàngam nag Mamadou Sëri moo koo jàngal moom laa wax léegi wa sakkana maha walidihi yatahallamu minhu mujtahidan fil hifsi wal itqaan wa tafahumi hatta baraha fil funoon Mamadou Sëri di ko jàngal mu jël yitteem jëpp ak pasam bépp def ko ci li muy jàng ba mujj mboolem ku ñuy tudd ci fànn xereñe goo ko xereñe Sëñ Tuubaa gën la ko xereñe waaye jamono boobu daana dem ci Baay Xaadi ma jaxate kala di fa jàng ndax Baay Xaadi dafa nekkoon ak Lat Joor ca Lat Joor boobu mi ngi kër Amadou Yàlla Mamadou Sëli mi ngi Pataar Baay Xaadi ma jaxate kala daana jàngal Sëñ Tuubaa waaye lu mu ko daan jàngal sëñ Mamadou Diop daga neen wa fii asnaaya haasiyeen muddati mooy diir bi mu nekkee ci keppar way juróom kaana yaati Xaadi ma jaxate kala wa huwa saakinul mahal amir moom Xaadi xaadiyan lahu baarihan fi funoonil hilmi wala siyama alharabiyat Baay Xaadi lay melal de mustahiran bi jawdati sihri yaaxus minu daxayiqal harabiyati wa asrariha Baay Xaadi ma jaxati kala Sëñ Tuubaa daana fa ñëw mu di ko jàngal waaye ab téere minal alif ilal yaa jàngalu ko Sëñ Tuubaa lan la ko daan jàngal wa rubbama yaati bi abiyatin xaalaha huwa fa yanzuru fi ihrabiha wa harabiyatiha wa harodiha Sëñ Tuubaa danaan bind aw lef andil ko Baay Xaadi ma jaxati kala ngir mu toppal ko mu saytul ko harut bi saytul ko lihrab bi nattal ko ci àndaar ji ba xam mat na waaye nag yi saa Sëñ Tuubaa ci njalbeen gi bu dikkee commencement bi dana am damm rubbama yuksiru lahu awalan waaye nag hatta fatahu sayxu fasaara kullama harada halay sayan min séeri aati bi anfasu hanka ay asahnu fi hifsihi la fi tasihihi ba muy daaneel dane hakasa haaluhu maal Xaadi laa xiraatu kitaabin tammin mustaxillin noonu la nekk Baay Xaadi ma jaxate kala Baay Xaadi di ko toppal yi saa mu jubbanti ko fii diir bu gàtt la ko def nag Sëñ Tuubaa raw ko ba doonatul moromam bu Sëñ Tuubaa bindatee aw kayit andi Baay Xaadi dinaa ko bàyyi ma mokkal ko andi rek ma mokkal ko waro ba maa yuksiru loo awalan xataa faatoo sayxu fasaara kullama harada xale sayan min séeri xaalid aati bihi anfasu hanka andi ma mokkal ko
kon kooku teel naa raw Baye Xaadima Jaxate Kala. Baye Xaadi jàngalul sëñ Tuubaa téere bu tàmbalee wa sallallahu ba walhamdulillahi rabbil alamin jàngal ko da ko daan orienté ci lu bari rek. kon noonu la nekkee wooy juróom nekk ak Baye Xaadima Jaxate Kala jàng fa ab diir waaye yàggu fa de ba mu fa bàyyi ko it dafa bàyyi ko dem ci naar bu ñuy wax Mahamadul Yadaali ca Njaañ. bayit yi ma la wax léegi sëñ Moustapha Touré mii bi muy irwa un nadim bi mu koy nasmu bayit yi boo demee di nga ko fekk waxasihil muddati yaati xaadi wa kaana xaadiyan bil xaadi wa fi funoonil hilmi kaana baariha wa kaana tawdan saarihan wa xaariha baabal huloomi wal funooni raamiha maa saa fi lu jul bu ngori saamiha yaati ilay sirak kay yusnaho ila axiri ba xës ga jeex sëñ Moustapha Touré ba muy daane sax nee na diggante sëñ Tuubaa ak Baye Xaadima Jaxate Kala kem ni sëñ Mawlid Jóob Dagana daanele noonu la daanele fa hakkasal xaalu mahal xaadi wala xiraatal kitaabi tamma yaamala nee na seen diggante mooy daa ko orienté ci lu bari waru ba maa yuksiru bi siiri awal wafaatoo seexu jameexan kasuhal fasaara kullama xale harada aati bi yaqulu anfasun rida ila axirihi nga xam noonu la ko topp lii ma la wax léegi benn waykat bind na ko nee na sëriñ bu soobi moo dalal sëriñ bi jàngal ko tuuti dal di jox sëriñ bi tafsiru Mbàkke Ndumbe may nijaay maam soxna Jaara royukaayu gaay tafsir da daa nekk Bawol bu nooree bu newetee newoon Jolof newoon ab fóore la taj dana ba fa sëñ bi tollee la dal di faatu Mamar fas ko jàlle loolu jàngil ko ci Irwa Nadim bi xam ngeen ne bi ko wala sax mi nanu baaxil xadim bi sëñ Basiru mi ngi naa la bi sëñ Tuubaa alluum tollee la taj dana la tafsir Mbàkke Ndumbe wàccub liggéey sëñ Mawlid Jóob Dagana moo koy wax waaye sëñ Basiru waxul loolu la tajrana ba fa sëñ Tuubaa tollee la sëñ bu soobi wàccub liggéey mu dem ci loxoy maamam tafsir Mbàkke Ndumbe mu jàngal ko lu bari ba léegi daana dem Njaañ ni ma la ko waxee léegi ci naar bu ñuy wax Mamadou ni Yadaali kooku moo ko jàngal mantix mantix wa kaana aydan hunaalika haalimun min hulamaa il bayaadin fii madinati Njaañ googu xam nga sorewul Pataar ndax diggante boobu ak fii Mamadou Sirek Lat Joor nekkoon sorewul yuqaalu loo Muhammadunil Karim min bani Daymaan faxsi awlaadi sidil Fadal wala xamatu hindana yusammuunahu Muhammadunil Yadaali xayru saahibi Ibris fi tafsir isaaka Yadaaliyun Daymaaniyun xadimun rubbama yaati wa yaxusu minhu tarafan min hilmil bayaan wa adunu xaala wal mantiq fi ba'di hikaayatihi lana sëñ Mamadou Jóob Dagana ma ko nga xam ni kooku moo ko jàngal mantix waaye diir bu gàtt la séq ak moom it del si waat ba léegi barab yi ma la joxoon yëpp ne sëñ Tuubaa jaar na fa du benn barab boo xamante ni sëñ Tuubaa yàgg na fa te nag du njàng mi du njàngum kéemtaan de njàng moo xamante ni da ngay jàngoon tuuti lépp lii sëñ Tuubaa coono métti la daan daj sëñ Mawlid Jóob Dagana wax ne ci téere boo xamante ni siiwul mooy an-Nubsatul Mubaarak maama doon sëli àggoon na sax ba daan tëj sëñ Tuubaa ci barab am na genn gan googu seet si woon maama doon sëli di wax ak gan googu ndax sëñ Tuubaa dem na bay jàmbat ci xelam naan lii moom ak mbëggeel la wala ak mbañeel la ngir fi mu ko tëjoon muy sàkku xam-xam rek Mamadou Ansel am gan di ko gungi bi mu dikkee ba tolloog bâtiment bi sëñ Tuubaa nekk Mamadou Ansel di waxtaan ak mbokkam moomu naa ko man de dama am doom joo xamante ni ma ko bëgg ci dama bëgg mboolem lu aju baax am ci dëndëm ci xam-xam mu am ko sëñ Tuubaa ne damaa nekk ci biir ne bi dégg ñoom ñaar ñuy waxante ma dal di yëngal sama bopp dal di li koy nekk ak cofeel la nga xam Mamadou Ansel da ko daan ber ca sëñ Mawlid Jóob Dagana wala sëñ Basiru sax wax na ci Minanul Baaxil Xadim bi nee na Mamadou Ansel dafa doon ku gaawum jàngale bu la joxee darsu benn yoon boo yeewul dëgg-dëgg doo dégg darsu bi te sëñ Tuubaa nag da caa amoon kersa bu ko Mamadou Ansel masaa jox darsu du dellu si di ko laaj naa ko baat bi lu mu firi moom da ko weegoon da ko rusoon lool waaye sëñ Tuubaa bu ñu ko joxee darsu day ñëw toog ca barab wéet dal di ubbi xelum boppam dal di jël cëram yëpp jëbbal ko darsu bi jël yitteem yëpp def ko ci di sonn ci darsu bi ba am ci dégg du ca yem de day ñëw ci ñi mu àndal darsu bi ku nekk mu séq yow sab darsu ba nga mokkal ko mu soog a demaat ci keneen ba ñëpp matal noonu la daan doxee waa daara ji ca Mamadou Ansel boobu daaraam bokk na ci daara yaa nga xamante ne ñoo gën a siiw ci réew mi ñoo gën a bari ay dongo ci réew mi moo tax Xaadim Momar Kan Dingaraay bi muy tagg sëñ Tuubaa xës googu dañuy wax ne bi mu koy tagg sëñ Tuubaa mi nga am fukki at ak juróom-ñett lenn ci waxi borom xam-xam yi innal xuroona bila sunya asimmatahum fi rahatayka fa in xaadu mahan xooda bii di wa ci topp melal na ci xam-xamu Mamadou Ansel haasa li ahmada bamba kaana walidahu bahral hulumi namiral maa i mawroda
loolu kooku moo ko wax. nga xam ne bi mu nekk ci daara ji moom di jàng it yitte ji mu amoon ci njàng mi ak pas-pas bi mu ci amoon waaye nag sëñ Tuubaa doonoon ku gaawum jàng nag ku gaawum jàng la sëñ Tuubaa doonoon. nee na ñi ma nekkaloon ci daara ji jàng yitte ji ma amoon kenn rek laa gisoon ni moo ma xawoon a dab ci yitte kooku de am na yitte kon. nee na ñi ma nekkaloon ci daara ji jàng kenn rek laa xam ne moo ma ci xawoon a jege ci yitte ca neen dama ko gënoon sàmm loolu sëñ Basiru moo koy wax. wa sami'tu yaqulu annahum akaana ahadun fil madrasati yusaayiruni fil hirsi alal hilmi wa tahsilihi illa rajulun min ahli lapp ismuhu Balla Maam Touré fa innahu kaana alal himmati fi tahsili minni waaye nag wa innama kuntu aksaru tasaddudan fil warahi fa kaana yaqtadi bi fihi sëñ Basiru ma ko wax ci téere mi nanu baaxil xadim bi ne sëñ Tuubaa dir bi mu nekkee ci daara ji kenn rek moo xawoon a jige yitte ci sëñ Tuubaa ca sëñ Tuubaa ne dama ko gënoon a sàmm ne dama daan def lu ma jàng tey damay fexe ba jëfi loolu ba samay cër min ko ma soog a jàllaat ci beneen darsu mooy ko ñu wax Balla Maam Touré mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Lappe ne dir bi nekkee ci daara ji yitte ak pas-pas bi ma amoon ci njàng mi kooku donc moo ci xawoon a jige ak man ci yitte waaye doonoon ku sàmm nag doonoon koo xamante ni daana sédd digganteem ak boroomam daana sédd digganteem ak ñi mu ko séqalit ñaata téere ngay dem Sëñ Tuubaa ne la xam-xam mënoo ko am mu ko ci ak sàmm mu doonoon ku sàmm di jëfi li mu xam ba ay cëram meen ko boroom xam-xam bi ñëwoon ci sëriñ bi ko doon jàngal di ko jàmbat ak ñàkk a mokkal ak gaaw a fàtte mu ne ko xaa da ngay mooy yàlla mu ne teg mu ne ko bàyyil mooy yàlla booy mooy yàlla xam-xam du sax sa kolle bi xam-xam leer na ci suñu borom daa am ndam lu mu koy tànn di ko def sa kawtu ila wakkihin soa hifsi fa arsadani ila tarkil mahasi wa hallimni bi anna al hilma noorun wa noorullahi la yuhta li hasi Seex Ahmadu Bamba doonoon ku sàmm doonoon ku bareb xam-xam doon ku rëy yittey Sëñ Tuubaa nga xam ne jamono bu nekk kun ko taggal ci boroom xam-xam ni moom kat yitteem àggoon na ci dajale téere nangam ak nangam dana ñëw ci biir waxtaan wi Sëñ Tuubaa dana fexe ba yitteem weesu foofu wax naa léegi ne la lu mu jàng ci diir bu gàtt da koy jëfe boroom xam-xam nee na falammaa halima bi ma hamila ahtaahu llahu wa rasaxoo alhulum bi mahdi juudihi wa fadlihi fa sarraha bi salika fi mawaadihi muxtalifa min muallafatihi saakiran rabbahu ala haasi nihmati alhazimati allati anhama allahu biha Sëñ Tuubaa lu masaa jàng da koy jëfe imam Malik wax na ci benn téere man hamila bi ma halima aw rasulullah hilma ma lam yahlam koo xamante ne yaa ngi jëfe li nga xam suñu borom dana doon la xam-xam boo xamante ni xamoonoo ko Sëñ Tuubaa nag lu masaa jàng da koy jëfe ci saasi nga xam ne téere yu bari da cay dellu di sant yàlla tabaraka wa taala ci xéewal gi mu ko jox boo demee ci téere yu bari di nga fa fekk ak cant ga mooy li ko suñu borom tabaraka wa taala jox waxaytu xilman laa yura fil kutubi bal jaa ani mi man xamaani bégtu bi nee na wattu naa xam-xam yoo xamante nekkul ci ay téere ay waay kooku kon doomu aadama de na ko rawam ko wattu téere yoo xamante xam-xam yoo xam nekkul ci téere wax ne waxaytu xilman lam yakun fi sadri bi jaahi man jaahada yawmal badri suñu borom jox na ma xam-xam boo xamante ni doomu aadama làqu ko cib dëndam xam-xam yu nekkul cib dënd la ma suñu borom tabaraka wa taala jox waaye bu ubbi waxtaan nee naa la xam-xam yi laata koo suñu borom a jox daj na coono bu métti nga xam ne nee na bi ma demee ba toll ci ati taklif xam-xammee yitte ji ma jël ràngoo ko mooy yitte fexe sàkku xam-xam di jaxasoog borom xam-xam yi ngir bañ a sànk sama dund walam asal mun so xaqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taayiba fa jultu bayna al hulama wal awliya bi niyati wa hamali wa xawliya kay laa yadiha humuri ithaba li husni sannin xaadali ihtisaba ila axirihi nga xam ne may jaxasoog borom xam-xam yi kon ma joxoon ni ma am na xam-xamu sàngam ma dem fa ak ni mu daan jaxasoog naari xam ngeen naari yi saa nga fekk seen i kàggu loo xamante ni làmmeñ du ko tudd mukk waaye Sëñ Tuubaa bu naari masaa ñëw ba wàcc seen njëgg mi foo xamante ne suruta fi Sëñ Tuubaa dëkk Sëñ Tuubaa day ñëw dal di fréquenté naari loolu mi ngi ci an-nubsatul mubaaraka bi nga xam ne yitteem jëpp kon ci jàngale ko defoon te jamono boobu mi ngi ci keppaaru way juróom mi muy Mamadou Sali te diir bi ma lay wax bi fekk na Sëñ Tuubaa amagul fanweeri at ay atam tollugul fenn waaye bi muy am fanweeri at laata moo am fanweeri at sax jommal na réew mépp ci xam-xam réew mépp di joobe xam-xamu Sëñ Tuubaa bi Mamadou Sali am na doom joo xamante ne li ko suñu borom dénk ci xam-xam nga xam ne it sëñ alxalawi mooy naaru gànnaar boobu mi ngi wax ci téeram ba tudd alminahul miskiya nee na Sëñ Tuubaa njëkk muy sóobu yoonu tasawuf dafa jàng xam-xamu sariha ba pekku soo ko jàng tasawuf xam nga mi ngi lay junju waxi imaamu Xasaali jooju Sëñ Tuubaa andi ci Masaalikul Jinaan bi
bul jàng fiq bàyyi lee bul jàngalee bàyyi lee lii boo ko bàyyi si ndex ngay doon lee saay-saay ngay doon ila axiri léegi boo ko defee boo ko boole ñu war laa topp an nafsatul mubaaraka netteel na ne Sëñ Tuubaa suñu borom daa sànni woon ci xolam bëgg naari gànnaar yi bëggul jëmi naari de leen yor ci seen dënd yi la bëgg xam-xam bi waaye Sëñ Tuubaa daawul xeeb seen dara Sëñ Tuubaa daana jaxasoo ak ñoom bu dikkee fan garam place mooy fan seppi seen saf yi muy tànk ci ñoom xam-xam wayu tumburanke yan yor ñu jox ko mu àndaale way yaa nga xamante ne dañ ko way muy lu jëm ci puukariwu di kañ seen bopp ak di bàkku Sëñ Tuubaa ñu jox ko mu andi ak yaa nga xamante ne day wax ci wàllu xikam yooyu yëpp ñu buub jox Sëñ Tuubaa mu andi ak loo xamante ni ci wàllu faj la jëm ak xibaar yi ñuy xibaar ci seen sëriñ sa ak seen wàllu ya ak seen i karama ak seen i jaar-jaar ak way yaa nga xamante ni dañ koy way jëmee ko ci aji nay di ko ca ŋàññi wala jëmee ko ci aji tabe di ko ca tagg yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jël ko ak yoo xamante ne day xormu ay reetaan lay doon waaye yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da koo buub rek andi borom maqaamatul xare may wax ne kaxaati bi laylin booy saako xam-xam mel na ni kuy daajantu guddi rek day mel ne kuy buub guddi saa ba asamaan seete nga xool la nga buuboon da nga gis loo soxla ak loo soxla loolu nga tànn lañ ca soxla ba mujj naari gànnaari joxoñ nañ ko aw yoon bin gisee pas-pas Sëñ Tuubaa ak yitte ji dana ko ñun de fan bàyyi ko am na fa kilifa yu fa nekk yoo xamante ni yow mii ni nga bëgg lu baax boo fa àggee dana la seexal ba yóbbu la ci yàlla Sëñ Tuubaa boobu yàlla rek la bëgg boo fay àgg ñu la yóbbu ci yàlla Sëñ Tuubaa dala fa aw xel dana ñëw ci Maam Mor Anta Sali fa ata walidahu yastansino lilirtahali ilayhim fa xaalaloo asayxul xadim maa xaaloo fa xaala laa tafal ijlis waqbil ala taxallumik yaatikal xayru fi mahalik bi mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali ko man dama bëgg ànd ak naaree dem jàngi Maam Mor Anta Sali ko bul génn mukk bul génn jàngi yaatikal xayru fi mahalik xam-xam dana dikkal léegi insha allah waykat bi nee na Sëñ Tuubaa mos la génn ngir jàngi waaye li wér mooy moo rawoon ñuy jàngi mos sa génn ngir jàngi mukk waaye ku génn jàngi boo ñëw Sëñ Tuubaa rawal ndax neen suñu borom tabaaraka wa taala moo ko womatal xam-xam yi jox ko lu aju ci tafsir ba léegi Sëñ Tuubaa ni muy tafsir alquran waxuma ne Sëñ Tuubaa ubbi kaamil alquran tàmbul alif laam miim mina jant wa naas de waaye yenn ci ayat yi mu daan séq ak mag ñi ni mu daan tafsir alquran ba léegi doo gis ko ni tafsir noonu alquran Sëñ Tuubaa ni mu daan tafsir alquran ba léegi mas nay toog di wax ay xekkam benn naar bu fa toog xool ko ba mu yàgg naa ko ndax lii mi ngi bokk ci xekkam ibnu xattaay lay Sëñ Tuubaa ne ko déedéet min xattaay rabbika ca wa maa kaana xattaa rabbika moo soran ne ko bokkul ci waxi ibnu xattaay lay mi ngi bokk ci waxi yàlla ci waxi yàlla kenn du ko gaw amul fu mu yem daana wax ak nit ki ci alxuraan nga koy tontu ci alxuraan mu di la tontu ci alxuraan ku déggoon alxuraan ni Sëñ Tuubaa gisee fu ko yan xaadulu minhu bila taxallumi kasun wa tafsirun bi sirril xalami suñ borom tabaaraka wa taala xamal ko lu aju ci alxuraan muy tafsir alxuraan ca ne loolu lépp maa ngi ko xamee ci sama sekkarab xalima ak mbirum xëy bu lu fàdd loo xamante ne suñu borom may ndigal ñu xam ko bëriwul am na fi wax sax nee na suñu borom moo womat xam-xam bu fàdd muy xam-xamu xëy bu dal di womat xam-xamu sariha jox ma ko illa ya xaadallaahu xelmal xëy bi maa sarihati bi xayri ray bi ñu jéggal ma de suñu borom moo womat xam-xam yëpp jox ko kon ci diir bu gàtt ca diir bi ma lay wax yëpp Sëñ Tuubaa ci at yu néew la toll sëñ Maodo Diop dagan wax na ci an-nubsatul mubaaraka bi nee na diir bu gàtt la Sëñ Tuubaa putal naagam jox ci yoonu yàlla adduna bépp di joobe xam-xamu Sëñ Tuubaa naan Maam Mor Anta Sali am na doom joo xamante li ko yàlla jox ci xam-xam fahalam anna sayxa intasara amruhu wa tabaxal afaaxu fi awali nusooihi fi hayaati walidihi wa huwa doonal buluxi wa yunaahiso wa tasaamaati naasu min kulli nahiyatin anna sayxa Muhammad ibnu habiballah lahu waladun faaxa fi lhilmi wa diini wa warahu lam yuhat min ahli samaanihi bal yusaaru ilayhi bil wilaayati Sëñ Jóob Dagana nee na adduna bépp di joobe xam-xamu Sëñ Tuubaa ca boobu Maam Mor Anta Sali mi ngi fi ñu naan Maam Mor Anta Sali yor na ci xam-xam loo xamante ni wala doomi Maam Mor Anta Sali ji la mu yor ci xam-xam suñ borom sekkul ko ëpp xam-xam Sëñ Tuubaa bokk na ci amu xam-xamam ñun ñi téere yi ñuy jàng nga xam ne téere yi buñ koy jàng masala meeg nangam ngay soxla nga xam ne ñun ñii ñi fi mën a tarib téere bëriwul ab téere ba ci téere yu ndaw yi sax ñu ko mën a tari bëriwul Sëñ Tuubaa nag téere yu mag yi daan jàng Sëñ Tuubaa da ko daan tari alfiyati ibnu Malik yi Seex Xalil sëñ Maodo Diop sëñ Basiru nee na Sëñ Tuubaa daana jukki ci Seex Xalil jumla yoo xamante ni ni mu ko daan toftalee di ko waxee noonu nee na du ma ne Sëñ Tuubaa mokkal na ko de waaye ku ko mokkaliw doo ko andi noonu ko Sëñ Tuubaa di andee ñun ñii ba léegi suñu yitte àggagul ci mokkalu téere Ibnu Duraydi boo doon génn fii ñu ko mokkal da nga leen wàññi ciy baaraam waxuma la sax burdu waaye Ibnu Duraydi téere yooyu
nga génn ci benn téere waxuma la ngay dem ba ci Ibnu Malik yeneen téere di ko ci mokkal sëñ Tuubaa téere yooyu da ko daan tari ndax sëñ Mamadou Diop daga neen sëñ Tuubaa mësta mokkal ab téere fàtte ko nee téere bu mu jàng ba mokkal ko du ko fàtte mukk njëkk muy netti li sax dafa wax ne xew-xew daana xew-xew boo xamante ne ñun ñëpp koy fekk wala am nañ ñu ko fekk ci ñun waaye sëñ Tuubaa dañoo dajale waat dañoo laaj xew-xew bi ñun ñëpp koy fàtte waaye sëñ Tuubaa buy nettali xew-xew bi na histoire ba demee lépp lay nettal du ci bàyyi dara nee na wakka saalika hifsuhu lil hilmi maa hafisa say an suma nasiho wala maa hafisa kitaaban suma nasiho sëñ Tuubaa musta mokkal ab téere ba fàtte ko sëñ Tuubaa mokkal ab téere fàtte ko bokkul ci dundam sëñ Jóob daga na mel da nga ko laaj ne ko luy firndeel loolu mu ni kuntu maawo wala sëñ Basiru boobu kuntu maawoo saata yow min woo bay na naa kitaabu nasmu tasxi lim na buuna bi turarihi wa sawaahidihi fa xaala kuntu anfasu hansa dër samana xiraati lahu bi sawaahidihi hansari xalbi sëñ Tuubaa sëñ Basiru wax na ci téere mi nanu baaxil xaddim sëñ Basiru nee na damaa mas a toog sëñ Tuubaa toog nee na tasxil bu im na buuna nekk ci sunu wet ihmiraar nekk ci sunu wet nee na muy téere boo xamante ne sawaahid ya ak turare léppam ca téere ba muy téere bu jot ca jotal nee na keroog bi sëñ Tuubaa yi tari téere bi nee na barabu seere yi muy sawaahid yi gii sëñ Tuubaa bàyyiwu ca dara lépp la sëñ Tuubaa tari nee na ndax sëñ Tuubaa dañ leen jamono bi may jàng de téere bi mokkaloon naa ko téel ma ko ma xool ba xam dal di tari téere ba mu jeex tàkk te nee na it daana jëkki-jëkki di nemmee ko ak mokkalam ba xam mi ngi fàtte wala déet di tar rek wa kuntu fi haasihi al ayaami atafaqadu hifsi lahu hal nasitu minhu sayan am la fa jalastu astasiro fa isa wa kama kaana sëñ Basiru doole ca it ni néew na nga dem ci daara yi fekk koy mokkale noonu wa kaana naadira ma yanfusoo min ahli madaarisi kasalik ni sëñ Tuubaa mokkale téere yooyu néew na nga dem ci daara yi fekk koy mokkale noonu kon kooku bu ko neexoon mu sës ngirum boppam de waxuma la moom jëmmam waaye ñu ufoon ci gannaawam dem na sax ci xam-xam tax ba borom ñeenti ngir yi ku nekk ñëw na ci sëñ Tuubaa am loo ko dénk ci say téere loolu dana ñëw ci waxtaan insha allah kon loolu ci xam-xamu saahir laay wax lii may wax lépp ndax mi ne baaxil xadim baatin du ko jàng saahir a koy jàng téere yëpp baatin jàng ko saahir a koy jàng ndax nee na xalla ma ne xalimu taxlima maha kulla sukukin xan fo aadi fa maha suñ borom tabaaraka wa taala xamal na ma xam-xam boo xamante ne moo far gépp sikk sàkk gu làqoon ci sama xol nee sama dënd bi suñ borom moo ko ubbi yaatal ko jël xam-xam yëpp bu dugal sama dënd bi moo waral képp ku di am noonu yor ngànnaay fa séene jëm si ci man suñ borom dana delloo ca gannaaw ne suñ borom moo dagg samam xel sëñ Tuubaa ne samam xel dafa mel ne waxyu saka o xaqli saara mislal wax yi wakkaana lii bi maa yesurul muh yi waxaat na feneen ni yonente bi salaam moo leeral sama mbir xelum yonente bi salaam moo màcc ba leeral sama mes moo ma baraas la saka o xaqli Mustafa anaara xal ba muridallahi fastanaara moom muy muritu yonente bi salaam alxalawi wax na ci téeréem ne sëñ Tuubaa dir bi muy doon tu tànk ci saahir amul jënd yitte jum soxla woo matériel yi xooy nit ñi ndax jamono boobu am na lu siiwoon muy wàllum mbay ku nekk yaa ngi fexe wut sew naaru góor wut say jumtukaay wut say dongo yoo xamante ni bu altine wala àllarba joxe nga lang-lang ak ñoom jëm ci àll ba liggéey loo leen mooy dem àllarba sëñ Tuubaa moo ko fi jëlee nga xam ne da nga koy amal njëriñ ci wet gi mu amale njëriñ ci wet gële sëñ Tuubaa du la nettali mukk ni la tool yi la daan ànd ak taalibe yi di bay walam anna seexa lam yasrif himmatahu samana sexari illa fi talabil hilmi walam yastaxil bi tijaaratin sëñ Tuubaa mos a soxla woon commerce dugg ci mbedd yi commerce ngir wut li mu am walam ya mos a yadoo alata hirasatin fii dahrihi sëñ Tuubaa mos a jëfandikoo jumtukaay bay yi ngir denc ko bu nawet bi jotee mu dem bay maa anna ahla ardihi laa budda li ahadin min salik wallahi dama sonn daanaka démb heure bi 15 heures la tàmbalee waxtaan daanaka ba 18 heures nangam daanaka moo ma xaw a faagaagal laa budda li ahadin minhum min salik wa yastawi fii arrafi wal wadihu ca jamono boobu it borom daraje ak ñi amul daraje ñëpp li ñuy xëllamti ko mooy fexe am jumtukaay yi muy jumtukaay bay yi wala yamnahu ahadun minhum maalun wala jaahun wala xayru salik boobu borom daraje ak borom garaat yëpp lii seen yitte mooy fexe wut jumtukaay yi bay nga xam ne soxlawul soobu yoonu tasawuf loolu ginnaaw bi géejoo ci xam-xamu sarixa yi ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni wala borom xam-xam yëpp dëppoon nañu wax ni xam-xam bu fekkee nit ki da koo am jëfe ju antu xam-xam ak neen la
nit ki day jëf ci amul xam-xam loolu jàngeen ko ci téere yi keneen ci borom xam waxaat ne koo xamante ne da ngaa sànq cosaan ya ñoo xañ la ak egg loolu mooy lan mooy nit ki mënta tukki ci lu dul xam-xam ndax mi ngi lay wax ci beneen téere lu mel ni Jawhar Nafis bi naa la koo xamante ne dafa sóobu yoonu yàlla tabaraka wa taala songu yàlla ci lu dul xam-xam ab daf la buy nelaw waaye kat ba nee na jëf joo xamante ne xam-xam lalu ko loolu ak neen la ba léegi sëñ Basiru mi ngi wax ci téere mi ne Baaxil Xaddim bi nee na lii kee koo nettali mooy sëñ Modou Moustapha moo koo nettali ak sëñ Massamba ñoo koo nettali ca ñoom danoo fekk jataay bi wala sëñ Tuubaa leen ko nettali ñoom ñaar nee nañ sëñ Tuubaa daana tari fànn yu bari fànn yu wute ci fànn xam-xam yi sëñ Tuubaa da ko daan tari sëñ Tuubaa daana tari lu mel ne tawhid sëñ Tuubaa daana tari lu dul jeex sëñ Tuubaa daana tari ci tasawuf lu dul jeex daana tari lu mel ni téere yoo xamante dañ ciy tënk ay ñaan lu mel ni ibnu hatta illahi dalailul xayraat ak nafu tiib risalatu min abi saydin alxayrawaani yi ak lu mel ni taalifi imaamu Sanusi ba ci muxtasar Seex Xalil li ma lay wax léegi moo ci am sëñ Tuubaa daana ci indi loo xamante ne daana jommal ni ñëpp kon noonu la suuba ci yoonu xam-xam ni ma ko waxee léegi ba léegi ñu ngi seen laaj boobu muy diggante sëñ Tuubaa xam-xam nga xam ni Haroot Mamadou Seli moo ko jàngal xam-xamu Haroot bi ko Mamadou Seli jàngalee bi mu ko maîtriser bi mu amee ci xam-xam bi lu ci nit amul dañuy wax ne xasida gi mu njëkk taalif boobu la ko taalif sëñ Tuubaa taalifam ñi naa xasida gi la njëkk taalif bu fekkee taalif boo xamante ni jukkee ko ci mbindum jàmbur taalif boo xamante ne ci xelum boppam la ko jukkee ci xam-xamu boppam Sindidi moo ci jiitu Sindidi daa am ñuy gam-gam ne xasida gii ma tudd léegi muy ayaaman baxal ahkaam yaa xaw sa dillili ayaa xar mu yaa naamus yaa xut ba sal jili am na ñaa ndax Sindidi moo jiitu xasida gii wala gii moo jiitu waaye xasida yi siiw yi ñu xam ba ci téere yi sax sëñ Tuubaa Sindidi moom la njëkk a taalif Mamadou Sëri moo ko jàngal Haroot mi ngi ko doon jànge ci téere bi ñëw Muxni Labib téere bu siiw la muy sarxa bu Damaamini téere Muhammad ibnu Abi Bakrin ad Damaamini ci la doon jànge Haroot sëñ Tuubaa Mamadou Sëri moo ko jàngal ndax Mamadou Sëri da ko wax ne ko nee na waa daara ji doo yaakaar Mamadou Sëri sax déggul Haroot mënta jàngale Haroot ndax Mamadou Sëri daan jàngale Haroot bëriwul neen danoo xëy rek Mamadou Sëri ne ko wutal téere bi Haroot nga ñëw neen ñu ñëw mu tàmbali ko jàngal ay fan rek Mamadou Sëri dal di feebar sëñ Tuubaa neen may wër di wër di doxantu ba yam ci tali bi bu ñuy wax ma yande sàmb mu yor sarha bi muy Muxni Labib bindum loxo moo xamante ni ku dëkk kokke moo ko bind muy Njaga Anta Kumbaloo waaye sëñ Tuubaa laata moo jël téere bi xoolal sëñ Tuubaa ni mu sàmmonte laata moo jël téere bi da koo laaj foo jëlee téere bi noo def ba jot ci mu wax ko sëriñ sàngam dafa bay ay toolam waaye tool yi dafa booy ñax mi daa bari ci tool yi mu dal di woo diw am ku woo mu bayal ko tool yi mu dal koy yool téere bi fay ko téere bi sëñ Tuubaa soogoon nangu jàng ci téere bi koo xamante ne téere bu mu xamul fu mu jógee sax du ci jàng téere bi bala cee jàng day xam téere bi fi mu jógee nga xam ne kon noonu la sooboo ci ni ma ko waxee bi ma waroon sel demee ba tane ci feebar bi woo sëñ Tuubaa ne ko suñu téere ba Haroot ba fu mu toll ñëw ñu àggale ko sëñ Tuubaa ne ko téere ba jeexal naa ko bu yàgg fekk ma waroon sel bi mu siburo sëñ Tuubaa moo sukkandiku ci sara bi fexe ba jàngal boppam téere ba téere bi jeex Mamadou Sel di ko naatable sëñ Tuubaa tari téere bi ci kanamam loolu sëñ Maodo Diop dagal moo koy nettali annu satu mubarak bi sëñ Tuubaa tari téere bi ne Mamadou Sel daa yëmu ci tari gi naa ko lii de kenn laa xam koo mokkale nii nee na ku dul bàyyi Xaadima Jaxate kala mosuwaa xam ne mokkale nga téere bi nii nga xool yi tey boppam jàngale ko lu bari nga xam ne bi mu jàngee ba xam-xamam yegg ci yegg waay yooyu yëpp taxul mu bàyyi boobu nu mu def bi sëñ Tuubaa jàngee téere yi ma la tuddal xam nga am na téere yoo xamante ne am njàng àggu fa am na téere yoo xamante ni doo ko majaalis da nga koy liir da nga koy yër sëñ Tuubaa bi mu jàng ba noppi nag daa amaat jëleen yitte ju rëy mooy yitte yër téere yi lu mel ne que tafsiru Jalaalayni sëñ Tuubaa yër na ko sëñ Tuubaa daan yër téere yi di xool li lëng ak li lëngal xam nga di nga ñëw ci téere bi moo wax la dara ma dem ci beneen téere weddi ko waaye wax la téere bi ba noppi ne la lii de borom xam wax na ko waaye doonu li lëng am na lu gën a lëng àndaata yow ci beneen téere mu la li gën a lëng mi ngi nii sëñ Tuubaa nag ba mu jàngee ba noppi téere yi ba mu ko jàngee ba noppi daa dellu ci téere yi xool la lëng ak lan lëngal tafsiru Jalaalayni sëñ Tuubaa yër na ko Kasful Xumma
Ihya Ulumuddin bu imaamul Xasaali yi téere yëpp sëñ Tuubaa da ko yor ak yeneen ci téere gaa yu baax yi sëñ Mamadou Diop Dagana mi ngi lay wax ci téereem nee na sëñ Tuubaa nee na bi ma nekkee ci waxtu sama waxtu jàng suñu borom tabaaraka wa taala moo ma bëgguloo téere damaa doon ko teel a bëgg téere sëñ Tuubaa xam nga téere xam-xam yi téere yi ban téere la ci njëkk am téere xam-xam yi waxuma téere yi naa la faratay njàpp juróom-ñaar la sunnay njàpp juróom-ñett la ak yooyu déedéet sëñ Tuubaa téere yi xam-xam yi téere bi njëkk am waxuma la téere bu naa la yàlla lii nanga mooy téere bu lay joxoñ ca tasawuf sëñ Tuubaa téere bi mu njëkk am mooy bidaayatul hidaaya bu imaamul Xasaali lii ma lay wax mbind mu leer naa ñël sëñ Mamadou Diop Dagana moo ko bind bidaayatul hidaaya bu imaamul Xasaali moom la sëñ Tuubaa njëkk am moo tax téere boobu bi mu demee ba suñu borom wattuloo ko téere bi moom la taalif muy mu lay nu sudur mu dox tuut dar koy saase daal di fole mu lay nu sudur daal di andi mu nawir sudur xam nga mu lay borom xam-xam yi ñenn ñi ni bee daa folle ko ba dootuñ ko jàngale ñi ne ah kay ba léegi teewul dañ ko jàngale waaye boo doxee seen biir sax am na gu wute ndax boo demee ci mu lay nu sudur lam lay tuddal ci mbir yowmal xiyaam ñëwul fële xatu hudda tesata sawul enraf min dooni miriet la aslaf ba yooyu yëpp ñëwul ci mu nawir sudur doo ko fekk kon téere bi imaamu Xasaali bi la sëñ Tuubaa njëkk am téere bi xool ni ko sëñ Tuubaa amee téere bi sëñ Tuubaa ma ngi ko amee ca Saalum sëñ Tuubaa daa gis benn naaru gànnaar bu ko yor mooy bi ñu demee ca Saalum xeexub Saalum ba mooy xeexub Paati Badiane ba sëñ Tuubaa demoon na foofu la sëñ Tuubaa gisee benn naaru gànnaar bu ko yor sëñ Tuubaa daal di wax naaru gànnaar bi ne ko ndax téere bi da nga koy jaay wala déedéet naaru gànnaar bi ne ko dama koy jaay kay mu ne ko ñaata nga koy jaayee naaru gànnaar bi ne ko ab dërëm laa koy jaayee te yàlla dërëm boobu boo ko amoon jamono ji ñëpp koy waxtaane dërëm boobu boo ko amoon tey jii ñëpp yëg ne am nga dërëm boobu naar bi ne ko ab dërëm laa la koy jaay sëñ Tuubaa ne ko aw ma ko de waaye xanaa nga fàddu ànd ak man ñu dox ba keroog may am dërëm bi jox la jël sama téere naar bi ne ko ayca bismillah ñu ànd yi dox di dox ba àgg ci benn commerçant bu mag boo xamante ni taalibe Maam Mor Anta Sali la boobu sëñ Tuubaa mi ngi ci daara ji mi ngi sol yëri xar yoo xamante ni yëri dongo daara yoo xam ni bi ma agsee bi ko commerçant bi gisee da ko xool ba mu yàgg ne ko yow xanaa doo diw nangam dooyu Maam Mor Anta Sali mu ne ko waaw mu ne ko laaj sa bàyyi ni mel ci réew mi ngay sol lii dal di génn yëri bu rafet dal koy jox ne ko solal yëri bi ca simmi sa sagar yi sëñ Tuubaa ne damaa bàyyi ba ni dem ma dem ca gannaaw àll ba ca nger ga ma daal di gas ba mu xóot dala fay jël sagar yi ma soloon lay nuru sagar daal ko fay suul dal sol yëri yu bees yi dal di ñëw bi ndewee ba tollaat foofu ma dal di jëlaat samay sagar solaat dal di jël yëri bi tàllal ko naar bi ne ko bëgg nga ko naar bi ne ii wallaay bëgg naa ko téere bi yëri bi kay moo gënal boo ko joxee ma jël nga xam ne téere boobu sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci bi yëri ca dafa wër ba sonn soog ko am nga xam ne yedd na ko ba sax moom waa jooju Sëñ Jóob Dagana nee na wéet nag man nee na sëñ Tuubaa nee na wéet nag man ba mel ne ku ma yedd ngir sama col gii ma sol rek boo fekk sëñ Tuubaa fu mu teg bëtam ak ñoom fi ñu teg seen bët daa bokkul sëñ Tuubaa dal di jox naaru gànnaar bi téere boobu dal di yër téere bi ba suñ borom déggloo ko téere bi ginnaaw ba nga xamante ni matières yi tax nit ki mën a way yëpp daje na ci sëñ Tuubaa mooy yim lay joxoñ kan naxwi wal harudi wal bayaani wal luxatil harabi wal mahaani yooyu yëpp daje ci dëndëm ba mu foo ko borom xam-xam yëpp mën a peese way xam lu borom xam-xam yi jiitu sax xamul ci la taalif téere ba muy bidaayatul hidaaya dar koy way muy mu layinu sudur ci atum sardat waaye sëñ Mamadou Diop Dagana nee na moo wax ni bi mu demee ba ca atum dak sas ca gànnaar ca fa ñuy wax sahwatul maa yi muy xumaag fa la sëñ Tuubaa soppee téere bi dal koy lii mu layinu sudur sëñ Mamadou Diop Dagana ma wax loolu dal cay dindi lu bare xam nga mu layin la njëkk taalif da koo fal dal di remplacer ko mu nawir sudur kon wax naa la première téere bi sëñ Tuubaa njëkk am léegi ñaareelu téere bi nga xamante ne moom la sëñ Tuubaa njëkk am beneen téere bi sëñ Tuubaa njëkk amaat mooy ban téere bii sax daa toll ci ñetti téere ndax benn naaru gànnaar bu ñëw Sërif Asan la ko doon bindloo naaru gànnaar boobu la ko sëñ Tuubaa doon bindloo sëñ Tuubaa da ko bindloo mi ngi ko bindloo Fathul Aqfal ab saraala ci laamiyatul afal bi ngeen xam borom bi fan la lool fin la sot tajridi aw fan la yaati woo mag soro hay nen aw xala fan la laamiyatul afal sarab laamiyatul afal moom la sëñ Tuubaa bindoon benn naar bu tudd Sërif Asan ak tafsirul Jalaalayni moom la ko sëñ Tuubaa bindoo woon léegi naaru gànnaar boobu bi mu ko bindee
sëñ Tuubaa war ko caa fay ñett dërëm amul lu mu ko fay. sëñ Tuubaa ànd ak sëñ Masamba Diop Sam ak borom Daarul Muuti ñoom ñaar la àndal wër nañ Kajoor ak Bawal ak Njàmbur ngir bëgg am ñett dërëm rek fay naar bi waaye sëñ Tuubaa mënu ko am. tund Kajoor wépp tund Njàmbur ak Bawal sëñ Tuubaa wër na ko ànd ak sëñ Masamba Diop Sam ak borom Daaru mun noo fex ba am ñett dërëm rek. sëñ Moussa Ka mi ngi naa la bisub keroog la Bamba ak maam Cerno ak Cheikh Massamba Diop di dox ba wër nañ Kajoor ak Bawol ak waa Njàmbur ngir bëgg am ñett dërëm bay Njàmbur ngir booba naar buñ naa Sëriful Asanu moo ko bindal ab téere bor la ci yenu téere bu tudd nee ñu fatool ak faal ak rawdu faa ixin limaale cob jalaal xand na ñoog Massamba Diop ba dem saam amun lu fukk xasa boole mbaam ma nee nañu bàyyi Cheikh Muudu Njëgal moo ko joxoon sëriñ bi loolaa ko jagal moo de sëriñ mu jiibu am nam ceebu Cheikh Bamba soppi turoo naa mu jiibu mbaam ma sëriñ Masamba Asta Mbàkke la ko sëriñ Tuubaa sarax mu sekk keroog fukki xasab la ñoo am boole koo am mbaam tund wépp wër nañ ko lii la am sëriñ Tuubaa dal di jël mbaam ma dal ko jox ku ñu wax Masamba Asta Mbàkke taxul ñu bàyyi ko foofu saxunu fa sax danoo continuer dem continuer ci barab ba ak dëkk bu ñuy wax wajja keroog wajja googu fa la ñu fanaan sëñ wajja bi mu xëyee ba leen gunge mi ngi yoroon mbalaanam tàndan sëñ wajja daal di rango mbalaan mi di leen gunge waaye njëkk loolu sëñ Tuubaa daa wax borom Daaru Muuti ak maam Cerno ni ko sëñ wajja mi du joxe mbalaan mi waaye bés bu joxe mbalaan mi Cheikh Ibrahima Fall la yemal ma xam wala Cheikh Ibrahima Faati sëñ wajja gungi leen ban sori mu dëppaat jox leen balaan ma maam Cerno daal sant sëñ Tuubaa te xam ne la ma waxoon sax na Cheikh Bamba ne su ko joxoon balaan ma Cheikh Ibra Fall la yemal maqaama mbaa mu Cheikh Ibra Faati la yemal maqaama mbaa mu yem ak Cheikh Ibra Fall maqaama di ram ay kuréel bi sub xiyaama nee na mbalaan mi bu ma ko joxoon bu ëllëgee ñu bari ñu texe ci loxoom lay jaar texe bokk na ci tomb yi andi woon muy ak doon gum doon borom xam-xam yi fi jiitu borom xam-xam boo tudd sëñ Tuubaa doon na ko la mu amoon ci xam-xam li muy néew ko bare ku sem xel dem dana ci ñëw ndax dafa ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ne ko li séparé wu ci gaa yi ñi yor ci lii ñi yor ci lii dama bëgg nga jox ma loolu wali yahab jamhal la si tafarraxa baynal xiyaari karaman wal tafruxa bayni wa bayna kulli jaalibin ila xayru ridak wal tudim leel ila suñu borom tabaaraka wa taala li tasaaroo ci borom xam-xam jox ma ko yemu ci waaye mu delluwaat ne suñu borom maa ngi sàkku ci yow xam-xam boo xamante ni nekkul ci kenn ubbil ma buntu xam-xam yoo xamante ni ubbiloo ko kenn min ka aroomul xilma laa min xayrika faftax alayya baaba xilmin faydika àggaana sa ba ne yow suñu borom tabaaraka wa taala xamal ma xam-xam ba nga xamaloon suñu maam aadama ko xam daara jum jànge suñu maam aadama doo dégg ñu ne diw naa nga ma ko jàngal nee na ko suñu borom yow mi xamaloon suñu maam aadama dama bëgg nga xamal ma anta la si xàllamta aadama fakkun liye moo xalliman mu raqiyan bikkun nga tarxee ma ba yéege ma nee na ko yow suñu borom yow mi may ak dégg borom xam-xam ba ñëpp amuk dégg maa ngi lay ñaan nga may mag dégg maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga defa ma doon borom xam-xam doon kuy jëfi sama xam-xam doon ku mucc doon ku làmboo am koom yemu ci waaye mu ne lii hëpp xuloomal awliya il asfiya bila masaqatin wa yasir amriya yow suñu borom tabaraka wa taala xam-xamu gaa yi jiitu dama bëgg nga jox ma ko ci lu benn coono ca nga yombal samay mbir yow mi joxoon Luqmaan nga xamante ne fu mu wax ñëpp dar seen gémmiñ Luqmaan wa is qaala Luqmaan libnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun aziim Luqmaan xam-xam bi mu amoon anta allazii allamta Luqmaana al-hikam falyahab bil Mustafa xayra siyam suñu borom tabaaraka wa taala xam-xam boobu jox ma ko suñu borom jox na ko yëpp sëñ Moussa Ka nee na ko sa géejug hikamet raw na géeju Luqmaan sa waxtaane hadis it sewal na Nuhmaan xam ngeen kuy Nuhmaan xam ngeen ko Nuhmaan mooy limaam Abu Hanifa borom ñeenti ngir yi ñi nga xam imam Malik Hanbal Saafi Abu Hanifa te ñeenti ñoo ñëpp sëñ Tuubaa nee na ku nekk la nga siiwee ci xam-xam suñu borom jox na ma ko Ahmadu ibn Hanbal da ngeen ko xamal leen lu dul xam-xam Saafi xamul leen ko leen lu dul xam-xam imam Malik xamul leen ko lu dul xam-xam sëñ Tuubaa nee na ñooñu la yoroon ci xam-xam yàlla jox na ma ko warastani fiqal imaami Malik yàlla doon na ma fiqum imam Malik warastani fiqal imaami Malik alayhi ridwaanul karimil Malik ñu ne ko ku ci des mu ni imaamu Saafi mais nafaatani lii kunta bil manaafi
wa xuttani fiqal imaam Saafi imaam Saafi fiq ba mu yoroon yàlla jox na ma ko ku ci des limaam Abu Hanifa wajjahtali min ka munan latifa warastani fiqa Abi Hanifa ñu ne ku ci des muy limaam Ahmadu ibnu Hanbal Sëñ Tuubaa ne xam-xamam yàlla jox na ma ko yaa xayra xaa'idin hamidin humida xaddu xuttali fiqa imaami ahmada ñoom ñëpp seen xam-xam mi ngi ci Sëñ Tuubaa sëñ Moussa Ka ne ko yaa di Malik di Saafi di Hanbal yaa di bàyyib xalifatu Nuhmaani ñoom ñëpp doon nga leen ci xam-xam ndax ne suñu borom moo ma xamal ci xam-xam la ko soob jox na ma ci xam-xam lu fàddu xam ngeen ni seen thème bi dana ci bàyyi lu bari bari ndax waxtu yi danoo jàtt lu bari àgg na sax ba ne wattu naa lu nekkul ci téere yooyu yëpp moo tax sëñ Bay Jaxate bi mu gisee Sëñ Tuubaa ngoor yi yëpp dajale lu kenn dajalewul dane ma gàdd bu wér man baj giwal sama ndënd mii takkañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan ba fóori ki kaa nga ñëpp ne jàng fii jariñ mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan ba ñun yàlla ne ñun buntu yàlla yi ñoo ko yor ma faf dox fu kenn foogul ñëpp bokk ne moo fi daan ba buuri wolof ne lii ñu yor ku ko bañ du wéy mu teggi leen ak seen yëf ñu bokk ne moo fi daan ba buuri tubaab it ne ñu musuwaa ji ñoo ci des mu yëmmu ni gar fit yëpp dem ñu bokk ne moo fi daan mu xëy diglu déggul fenn koy baj ka bañ mu ñibbi këram daana na ngoogu lu yàgg daan Sëñ Tuubaa dafa jommal jamono Imam Malik ñëw na seet Sëñ Tuubaa danaa la wax ñaari téere yu may dellu boo demee ca alminahul miskiya di nga ko fekk boo ñëw xawaarixul wali bu Sëñ Mamadou Lamine Cissé bii di nga ko fekk Imam Malik ñëw na seet Sëñ Tuubaa jullik fajar dafa jot mag ñi dawal seen rakkaay fajar taxaw di xaar Sëñ Tuubaa xaar ko ba jant bi yëkkati ko Sëñ Tuubaa ñëwul ñu dem ba naaju tàmbalee tàng Sëñ Tuubaa ne tëll jàkkaarloo ak mag ñi dal du julli ba noppi dal di wax ak mag ñi ne ndax xam ngeen fu ma nekkoon ba tax ma yéex a julli si mag ñi ne ko déedéet mu leen Imam Malik moo fi ñëwoon moomal Imam Malik borom Alfiyat ibnu Malik xaala Muhammadu huwa ibnu Malik ahmadu rabbillahu xayra Malik moom laay wax mosaleen xala nabil Mustafa wa alihi mustakmilina surafa ñëw na seet Sëñ Tuubaa mu feeñ jamono 1600 la feeñ wala 600 boog la feeñ jamono jóge fi 672 mooy Imam Malik kon yàgg na fee jóge kooku dikkal na Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa daal ni Imam Malik dafa gis wenn bayt ci samay téere bayt woo moo ko jaaxal moo tax mu dellu siwaat di yéemu ci bayt wi nee na bayt wi dafa làmboo maanaam laa ilaaha illallaah sëñ Mawlu Jóob Daga noonu ko waxee ci téeréem wa minha wa qad taqaddama qabla haasihi laylat subhun ta'akhkhara salaatuhu ila xurbi tuluu'i samsi falamma udiyat salaatu axbara bi annama habasu an salaat ila salika al waqt huwa saahibul alfiyati Muhammad ibnu Malik ataahu saayiran li wajhillaahi Sëñ Tuubaa yi mu ci waaye da ko laaj lu tax mu ñëw falamma saala an haqiqati baahisihi xiila innahu nabbahu baytun ra'aahu fi bahdil xasaa'idi baliixun taddamana mahnaa laa ilaaha illallaah Sëñ Tuubaa ne Imam Malik dama dikkal nee daa yem ci sama xës yi am génn xës gu muy xool ba gis ci wenn bayt woo xamante ne dafa dambe dafa bële maanaam laa ilaaha illallaah bayt woo mooy xayru jamiihil aalamiina ahmadu xaddamahu alal baraaya samadu Sëñ Mamadou Lamine Cissé mii ci téeram bii tudd xawaarixul yi njort naa jàng ngeen ko dafa wax ne waxaale inna saahibal alfiya ataahu saa'iran li silmasiya fa saala al xadimu ibnu Malik maa sababul maji wal majaali fa xaala laa xaytu jamila baytin dafaa gis bayt du rafet fa xaala laa xaytu jamila baytin min ka balixan faayixan ka amti mahnaahu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilahu wa haysuma raaytuhu nabahtu wala siyaarati ladayka miltu ba muy daaneel dañ la yaa saa'ili bayta lasi ra'aahu fanzur ila al bayta lasi natlaahu xayru jamil haalimin ahmadu xaddamahu ala baraaya samadu yooyu yëpp ay delluwaay la yoo xamante ni boo ci dem di nga fa fekk li ma lay wax suñu borom natto bu toll ni Sëñ Tuubaa seconde bu jot xam-xamam day dolli ko minute bu jot xam-xamam day dolli ko li Yonent bi sallallahu waxoon ne isa ata alayya yawmun la asdaadu fii hilman yuqarribuni ilallaahi fala burika li fii tulay sam salikal yawmi benn bis bu ma nar a toog ba jant bi fenk ca sama xam-xam dolli ko ci bis boobu yàlla bu ko yàlla barkeel ci man Sëñ Tuubaa minute bu jot xam-xamam dolli ko waykat ba nee na wa ma madat saahatun min ayyi ma samanin illa wa yasdaadu fiha hilmu maarifati lii Sëñ Bay Jaxate moo ko wax yëmu ca sax waaye nee na xam nga xam-xam bi muy dolli ko sax moo gën a yomb bu fekkee minute bu jot nga dolli ko xam-xam kaset Sëñ Abdu Rahmaan yi boo ko yoree ut say hectare takku minute bu la neex mën ngaa dolli ko xam-xam boo amee pas-pas wala waxtu wu jot Sëñ Tuubaa nag xam yàlla lay dolli ko wa ma madat saahatun min ayyi ma samanin illa wa yasdaadu fiha hilmu maarifati Sëñ Bay Jaxate sax àgg na ba ci yow mi nga xamante da nga bëgg xam-xam kaay dem ci Sëñ Tuubaa ndax yor na xam-xam boo xamante ne ñu bari jàngal na leen ca jëlul alluwa teg ko ci seen i pegg bu fekkee da nga bëgg yegg ci yàlla kaay dem ci Sëñ Tuubaa
wa man lam yurid illa alxuluma fa jaahu wa man lam yurid illa alwusula fa jaahu fa hallama saakal hilma doona xiraatin wa awsala saalillahina ataahu fa sayxin murabbin suma sayxin muhallimin yuraqa ila ahli maqaami fataahu xam-xamam àgg na ci nee suñu borom tabaraka wa taala moo def sama xol muy mànga sina xam-xam danañ tëb lu bari ci waxtaan wi de àgg na sax ba ci sëñ Tuubaa bu sonoon ci keppaaru garab borom xam-xam ba sam xel dem tudd naa ko ci lii may bëgg a wax sëñ Tuubaa sonu ci keppaaru garab borom xam-xam yëpp ku nekk gàddu sa masalam dina ñëw ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa fa mu sonu lay sonu tontu masala yëpp ca du dugg ci biir di génne téere di ko xool law anna kulla halimin jaa yasaluhu fi majlisin wahidin han kulli masalati la halimal kullu ma xat kaan yasaluhu bila kitabin wala maylin ila jihati du départ mukk dugg ci biir di génne téere di xool masala mi bari na borom xam-xam boo xamante ni ba mu ñëw ci sëñ Tuubaa kër sëñ Tuubaa gi dañoo di siyaar sëñ Tuubaa dafa fees de la xam-xam waaye bu dikkee ci kërug sëñ Tuubaa bi ba génnaat du sore ku soog a dal baa wakam fatan si huloo min saara man siloho am saa kamub tadi in min bàyyi basmalati borom xam-xam bu ñëpp coow dugg ci sëñ Tuubaa génnaat xamatul baa te bi muy dugg fóore la waaye kooku sëñ bi kenn du moom de nga xool xalaaqa bi mu amoon ku mel ne Baye Xaadi ma jaxate kala Baye Xaadi réew mi bu fi tudd xam-xam même bu nee tuddal 5 personnes da nga tudd Baye Xaadi xanaa kooku naaw nañ ko kooku li ma wax sëñ Tuubaa xanaa doy na sëkk kon la waraloon kunta imnan fasirta aban wa kunta tilmisan fasirta sayxan ak jommi ca xam-xam moo ko waral Baye Xaadi ma jaxate ku mel ne moom ca xam-xam moo tax sëñ Bay jaxate day wax ne sama baay day ku bari xam-xam la waaye ñëwuma ko ci xam-xam bu fekkee sama baay ni mel ci xam-xam lu mel ni naxu ak xaroot ak matière yi ni mu ci mel meluma ko du ma nangu ne sama baay moo ma raw in lam akun ka abi fi naxwi aw luxatin wa ma abi ka ana fal nabqi ket maanaam Baye Xaadi ma jaxate kala réew mépp xam nañ xam-xamam moo xoon sëñ Tuubaa ne ko kunta imnan fasirta aban wa kunta tilmisan fasirta seexan Baye Xaadi moom mujj na bindu xës jëme ko sëñ Tuubaa min nii li ahmada bamba taariki naasi xayru ilahi fa am sa sayidan naasi man jan malasan ma farran maw ilan wasaran ma huwa lahum fii hulooli buusi wal baasi ila axirihi ba xës daga jeex nga xam ne danaan fekk sëñ Tuubaa toog mu daal dagg aw bay sànni ko sëñ Tuubaa àggale bay du andi kooku natt na ko ci anam gu nekk Baye Xaadi natt na ko ci anam gu nekk ca Ndar Baye Xaadi ma jaxate kala ak sëñ Tuubaa dañ faa daje sëñ Tuubaa dox romb Baye Xaadi jàpp mbubu sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa ni ko ba ma te bu ma yàggal ba ma te bu ma yàggal Baye Xaadi dal di jël ba ma te bu ma daal ci talif ak xës la jox ko sëñ Tuubaa même ci tàng-tàng bi sëñ Tuubaa daal talif xës la delloo ko xës la Baye Xaadi nga mi ngi tàmbalee li man xamat ba ma da saybin xabratan wa bu ma araaxa kilmata suuda ba ma te bu ma ba ma te bu ma est-ce que lamat ni bi tay nil kilmatayni bilaa xës la wa ma seen ba daal yi annaha banama wa anna habla wisaali saara munsariman aw waahinan xalixan tajdiruhu tanama maali araani in laa mastu xaaniyatan xasar sababi taqabal aw taxul yóbbu ma wal yawma in laa masat xës la gu xool ma même buy diwo maali araani in laa mastu xaaniyatan xasar sababi taqabal moo tax ma ni ñii xësal de dama gul Baye Xaadi ci xësal ba léegi maali araani in laa mastu xaaniyatan xasar sababi taqabal aw taxul yóbbu ma waaye léegi xoolal li xew léegi nee na loolu jamono jam koy wax loolu yéen ñu ko mën a firi yéen a koy firi wal yawma in laa masat xoodan yedi lahiban ta faqat suma naada jaa abi sore ma ne léegi daal gone ko ma teg la ko mën ma sama bàyyi ma ci bu njëkk ko ma teg la mën ma yaay bañ sëñ Tuubaa dal di xam ne nag borom xam dañuy wax ne inna li raddil kitaabi haqqan ka raddi salaami ki bind ab leetar jox la da ngaa war a bindu leetar delloo ko sëñ Tuubaa dal di bind même xës gi ni ko Baye Xaadi talifi sëñ Tuubaa noonu la bind xës da yóbbul Baye Xaadi xës ak sëñ Tuubaa gi mooy yaa habratan sabbaha xawli ba ma wobu ma xaleen kafaftu bi xawli an na nii meru ma takk lii mun naa bii ma lam yekku yam na xunaa boo xay doo min wisaalin laa taqul tana ma yaa xillu yaa seexu tib nafsan wa sunna binaa xayran kasiran wala taqul lanaa bëgguma li an na ni kulla hinin ab taxi abadan ityaanu man silukum laakina ni wéruma law kaana hindi jawaadul xayli arkaboho rakkibtohol yow ma laakin kulla si amuma nee na ko ma amul naaru góor wu ma war fan yii ñëw seet si la danaa ko def waaye dama amul naaru góor woowu nga xool yu bari lu mel ne ki xew-xew bi xewoon Samba Sadio xew-xew Samba Sadio bi atte ba ca sëñ Tuubaa atte loolu jàngeen ko ci téere Irwaawu Nadim bii ay borom xam-xam ñoo ko atte woon sëñ Tuubaa dal di jaar ca barab dikk dal di tiri atte ba sànni loolu yi dañ koy taxañ ndax waxtu dafa xat Samba Sadio mooy xare bi doxoon diggante Lat Joor ak Ahmadou Seexu Ba
Samba Sadio xareb Samba Sadio ba xare boobu ci ren daanale Ahmad Seexu ba la 15 février 1875 Lat Joor Irwaaw Nadim day wax ne Lat Joor tubaab bi ñoo ko dimbale ñoo ko doolee ba mu rey ko xam ngeen atte ba ba sëñ tubaab bindu leetar jox ko Muhammad ibnu Maslamata ne ko alxaalima xalaa baabi sultaani kas subaabi xalal xasirati boroom xam-xam ci bunti buur mi ngi mel weñ ci kawe xayta loolu it xam ngeen la ca laxasu bokk na ci it bu fekkee waxtu daa jeex rek dama koy wax bokk na ci xissa bi Ahmadou Bass dama koy dégg ma koy nettali mooy dof bi nga xamante ni daa demoon féewale doomi nijaay maanaam dal di tëddi doomi nijaay léegi cooli dal di bari ñu dal di yëkkati àtte ba yóbbu ko ca xaadi war a àtte bi mu war a àtte dal di woo boroom xam-xam yi boroom xam-xam yëpp teew muy leen waaw kii ab dof la daa dem fekk jigéen gi dal sëy ak moom léegi yéen lu ci xam-xam wax boroom xam-xam yëpp dal di ndakam ab dof la kay kooku lislaam topp ko kenn topp ko nga xam ne kon jël nañ ko dugal ko ci hadiis boobu yéen too sa wax na ñett ñi teggal na leen nangam kooku yoon topp ko yàlla tabaaraka wa taala dogal wax jooju di law di tasaaroo wax jooju di law di tasaaroo bu agsi ci nopp sëñ Tuubaa dégg koy wax sëñ Tuubaa ni loolu nu mu demee mu ne ko benn dof bu dem sàkku jigéen joo xam doomu nijaayam la tëddee ko borom xam-xam danoo àtte nee na kooku yoon topp ko sëñ Tuubaa ni ana fu mu ko defee mu ne ko ca àll ba daal bàyyi ba dem ci àll ba sëñ Tuubaa ne ko kooku yoon topp na ko sëñ Tuubaa ne kooku yoon topp na ko mel ni tund yëpp tontul sëñ Tuubaa loolu lan doon xaar ñu daal di coppet waxi sëñ Tuubaa ji yóbbu ko wax ji law di law bàgg ca Xaadija buur ba dal di mer dal di wax ne sëñ Tuubaa àtte bu ñu fi indi bu ñu ko àtte mu tiri ko mu dindi ko sànni àtte bu ñu fi àtte mu sànni ko ca àtte ay borom xam-xam koy àtte waaye tey àtte bi mu sànni danañ wax li tax mu sànni ko fu mu ko teg nga xam ne ñëw ci sëñ Tuubaa direct de daa yónnee ca bàyyi Mamadou Anta Sali ne ko waxal ci sëñ Tuubaa mi àtte bu ñu àtte mu tiri ko ca àtte bi ndeka moo ko dajj danañ wax li tax mu dajj àtte bi fu mu ko teg Mamadou Anta Sali dana ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko moom de am na ñu fi ñëw di la kalaame nee na àtte bi ne àtte woon yow yaa ko dajj ci ay borom xam-xam ko àtte nee na ñoom dañoo bëgg nga ñëw layal fi nga ko teg sëñ Tuubaa dal di ne waxtu woon ko soxlaa ak bis bu ñu ko soxlaa danaa ñëw bu ma dikkee dal di wax fi ma ko teg yàlla tabaaraka wa taala dogal ñu jàppal ko bis lu mel ne bisub diggante yonent yàlla Muusaa ak Firawna rek xaala maw'idukum yawmu siinati wa an yunsara naasu duhan ñu jàppal ko yor boo xamante ne ngir bëgg sëñ Tuubaa daanu ci kàmb ñu dal di jàpp bis borom xam-xam ya ko àtte woon kilifa ñëpp teew ñu toog lu yàgg di xaar sëñ Tuubaa ba mu yàgg sëñ Tuubaa ni tëlli ñëw ay kilomètres sori na de am mag mu nekk ci jataay bi dal di yëg xam ci ko ba gis sëñ Tuubaa dal di ne ma nga na lay ñëw sunu àtte bii moo ko dajj waaye bu dikkee danoon wax daara jim jànge masala mii mu teg daara jim ko jànge danoon ko wax bi sëñ Tuubaa dikkee moom la njëkk a tontu moom waaji sëñ Tuubaa daa ñëw dal di ne ana bay diw ca ba kooku ba muy wax sëñ Tuubaa dégg ko de sëñ Tuubaa daal si jataay bi ne ana bay diw mu yëkkat loxo mu ne ko yow laa njëkk a tontu yow mi may laaj daara ji ma jànge masala mii danaa la wax daara ji fan la ne ko daara jooju ba may yor sama téere di dem ca daara jooju dem naa ba yegg te siwuma kenn ku fa jóge dem naa ba nekk ca daara ja toog fa kenn fekkuma fa dem naa ba sol sama daal di ñibbiwaat dajuma kenn ku fa jëm nee na ko daara jooju kenn jàng fa man rek maa fa jànge moo tax kilifa googu danaan damoo naa wilaaya ak sëñ Tuubaa man ñu ko feeñal ci la bokk keroog ba ma waxee ca jataay ba li ñëpp xam ne sëñ Tuubaa borom wilaaya ndax bi mu koy wax déggu nopp waru ko mën a dégg ba noppi nag Xaadija dal di jàkkaaru sëñ Tuubaa ne ko sun atte bi lu tax nga dajj ko ca ay borom xam-xam ko atte sëñ Tuubaa daal koy tontu sëñ Tuubaa daal di ne ko waaw ana fu mu ko defee ñu ne ko ca àll ba la ko defee sëñ Tuubaa daal ne ko dof man maa ne dof bi yoon topp na ko daal di ne li tax mooy bu fekkoon ci kër ga la ko defee kon ba dan naan dofa noppalu bu fekkoon da ko defee ci biir kër ga dan naan ab dof la lu mu def jig na ko waaye defee ko ci kër ga daa bàyyi ba dem ca àll ba ca ba mu demee ca àll ba it ba fa nit ñi nekkee defu ko daa bàyyi ba nit ñi dem mu ëpp doole ndaw si seq ak moom ca bi ngoon ngotee ba jekku ndaw si fekk na ci moom juróom-ñeenti bunt waaye bunt bi ñëpp jëfandikoo ci loolu la dem jëfandikoo fa kon nag ba mu tàmbalee jëf ba léegi jëfi nit dong lay jëf nan ko teg jëfi nit ba kër muy jëf-jëfi dof ba dal di yëkkat loo xam ne yéen ñëpp kii leen ëpp xam-xam waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka xanaa ñu delloo leen kàddu gi ba amee lu ñu ca teg rek incha allah bu ñu mën a yeweeku ndax dafa mel ni xaw na ma amub coono loolu wax dëgg yàlla ci yaakaaroon ma sax jotaay bi dana xaw a bindoo nii
ndax jataay bi démb bee ma doon waxtaan daanaka minute boo wax ba bàyyi rek ñu la demal ba ma noppee ba xool heure bi laa xam ne ndekee ñetti waxtu yu teg ci it suba damaa war a def émission ci sama émission bii ma baaxoo di amal xam naa bu ma ci xaabaabale bu jël ci coono bu bari it yaakaar naa damay mujj gaare fële rek waaw ñu jéggal ma kàddu yi lu ci jubulit ndakam borom xam-xam yu toog di ñu teewlu ñoo doon jàngal bu ñëwee di tar ci seen kanam bu ñu gaggee du gàcc xanaa ñu gàggante ni ci mbooloo mi rek ñu ngi am mbégte baax ci ñi teew ci jataay bi sëñ Mamoune yéen ñëpp ñu ngi leen teew sëñ Bay Jóob moom daal xam naa ni moo sanoon ci alfiya moom daan topp daal sëñ bi saa wu takku sal jotee rek mu jàpp sama loxo mbubb mi andi ma ci buntu jàkka ji dama naa ko nag moom may toog kose rek waaw moom sama xarit la maa ngi koy siyaar bu baax waaw di siyaar sëñ Abdou ñu ngi leen siyaar bu baax a baax sëñ Kéemaan ñu ngi leen siyaar bu baax di siyaar mboolem ñu teew ci jotaay bi bisimilah. wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw sëñ Modou Guèye Saliou Sow ñu ngi leen siyaar bu baax a baax te di la ñaanal di wax ni waxtaan wi tegu na ci xam-xam te fasaana bool ji ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral la guddal fan wi yokk xam-xam bi ci barke Sëñ Tuubaa di wax ni rek xam-xam moom mooy li munte ñàkk moom ndax boo xoolee àdduna lu fi mën di jëfandikoo rek ci xam-xam lañ koy teg ku fi judd tamit ba ni ngay faatoo lépp loo xam bi dañ la koy defal tamit ci xam-xam lañ koy teg kon xam-xam munte ñàkk moo tax àdduna bépp daanaka ci xam-xam la ñuy jëfandikoo ba moo waral Tuubaa gi ay borom xam-xam yu baree nga fi di jàngale xam-xam boo xoolee jumaa ji li muy rëy rëy am na barab bu ñuy wax Daaru Maarif ma nga fa suñu as jaxate ñu tudd ko suñu Mbàkke Buso moo fay jàngale moom loolu suñu fal tegoon ba fi mu ne jamono ji mu ngi fay jàngale boo xoolee daara yi suñu Abibu daara yi suñu Mouhamad Lamine Cissé ji ak yeneen daara yu baree bari yoo xam ne xam-xam rek la ñuy jàng kon xam-xam mënut a ñàkk moo tax sëñ mag bi coono yi nga xam ne ji ni moom la ci daj mu daj ko ak mag mu toll ni Sëñ Tuubaa ak ni mu ñàkk jot toog taalif ay téere ngir bëgg ñu xam ne ci suñu diine kon xam-xam mënut a ñàkk xam-xam waykat bi dafa wax ne xam-xam mooy lamp bi lay niital bu doo suux ci kamb yow xalaatal kon xam-xam mënut a ñàkk bu defee ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax su borom gën a guddal fan wi yokk wér gi ci barke Sëñ Tuubaa kon bu ko defee jotaay suba bi sëñ Moustapha Dieng moo koy def sëñ daara moo koy def mi ngi waxtaane alkitaabatul qadimiya lay waxtaane mi ngi ci ànd ak sëñ Abdou Niang mudirul jotaay bi nag mooy sëñ Maam Cerno Kan bu subaa insha allah rabbi mooy tëjtali bu subaa ci tëjtali nag bu soobee yàlla insha allah rabbi sëñ Abou Ndiaye dana fi jël kàddu mooy jël kàddu mag daara yi nga xam ne ñoo fi jaaroon sëñ Abou Ndiaye bu yàlla nag sëñ Modou Diagne mii dana fi jël kàddu mooy mandataire maanaam jataay bi nga xam ne ji mooy ñi ko jiite moom mooy jël kàddu mooy jël seen kàddu sëñ Modou Diagne mii insha allah rabbi bu ko defee ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji mag daara yi nga xam ñoo fi nekk sëñ Mouhamadou Lamine Dramé moo yor seen kàddu bu ko defee sëñ Cheikh Mbacke moom lañ tudde bis ba suba te moom lañ ko dara jaale insha allah rabbi ndawam bu ñëwee dina fi jël kàddu bu ko defee ñu ñëpp bu jàllee nag ñu daal di jox Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé kàddu yi mu toftal ko ci daal di ñaan ba déwee nag jàmm ñu yàgg koo fekke nag ñu ñëpp suñu borom bàyyi ñu fi ñu yàgg koo fekk ay ati at di ko dundal ci barkeb Sëñ Tuubaa di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko moom sëñ Mouhamadou Lamine Cissé mi ci barkeb Sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tayyiban bila adadi